ndax amna ño xamne fi ne ni jël nañ nek nañ raw ay ño ay milliards milliards té ñi ci gëré ñi ci gouvernement ba té ci do na dafa dimission dafa bay tax def lool lo xamne wëru té kenn ko da loxal da la loxal lu jorom ni té lool dafa fa da bëgg la signé lo xamne wër na li sénégal lan ci am bu bari yow nga na nga ko signé lool ak ko taxu ko bay mo ndiful lool mo lool ko tax mu dimission bay alhamdullilah ak sénégal wa lool nak ak firna la yo xamne nit boy japp nit li sa japp la yo xamne nit boy japp ni nit ko xamne waxi dem ak jibite ben la so de wut nit to bok sorul xari xari sama la mo xamne dem dem bi so de japp nit manam nit ko xamne waxi dem ak waxte ben la nena so de wut nit to bok sorul xari xari sama alhamdulillah.